asnal qadim rëjëfati borom Tuuba asnal qadim asnal qadim asnal qadim asnal qadim asnal qadim auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam barkib xaadimu rasul mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaare te di leen nuyu ci télé bu mag bi Asnal Khadim TV di jiital ci nuyu beeg siyaare bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Mouridina di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér mbokk yi xam ngeen ne studio bu tedd bii di studio Alaaji Abdoulaye Niang jamono yi di waxtu koor dañuy am ay gan yu tedd di leen dalal ci bërëb bii ngir waxtaane diine waaye waxtaane koor yàlla moo wax ne koor woor leen ko man maa koy fayal sama bopp sunu yaakaar Cheikhuna al Khadim wax ci téeréem yi ne zamadu xat awsaltali fii ramadan maarumtu min ko xabduhu bi fayadaan sëriñ bi weeru koor di weeram kon bu nu amee gan gu tedd tey jii sëriñ Mouhamadan Sow di jàmbaari sëriñ Tuuba di borom xam-xam di ko xam ne wax dëgg yàlla waxtaaneem sëriñ bi ñëpp a koy bëggee kër gii dalal ko tey ngir ñu waxtaane sëriñ Touba ak koor mu mel ne ñaari tomb rek la ñuy am sëriñ Mouhamad ginnaaw bu la joxe kàddu gi nga nuyoo mbokki taalibe bi yeeg téléspectateurs yi di topp télé bi di Asnal Khadim yi bu ñu la joxe kàddu gi nga nuyoo ñu dugg nag ci tomb yi bëgg a waxtaane incha allah. auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah rabbi yassir li wala tu'assir wal xawla sadid wal fuadi nabiri yaa munsilan qad juttani bi sawri assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci biti réew ci seen télévision bu mag bi di Asnal Khadim di ñaanal al xalifatul aam li taifil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké suñ borom yàggal ko fi lool ba sumb bi mu sumbal lislaam ci toolu Cheikhul Khadim suñ borom kàttanal ko moom àggale ko ak sagoom di ko ñaanal taalibe bu mag bi di njiitu taalibe yëpp Serigne Amdi Khady Fall di ñaan suñ borom defal ko tawfeex ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa mu ànd ko ak mboolem taalibe yëpp di la siyaare bu baax Sëñ Ibrahima Lo di am mbégte ci bokk ak yow jataay bi nga xam ne mooy jataayu Serigne bi ñu def ko ci weer wu tedd bi nga xam ne mooy sehru Ramadan al mubarak di ñaan suñu borom nangul ñu jataay bi jaahi Cheikhul Khadim. jërëjëf Serigne Mouhamadan ci nuyoo bu màgg bu jotale bi fa tabarakallahu mu nga xam ne jataay bi ni nga ko waxee rek ñu ngi koy def ci weeru koor gi di ko defee fii ci Daaru Ndiaye production ci kër gi nga xam ne ñu ngi ko duppee Alaaji Abdoulaye Niang jànkat mag ba ci télé mag bi Asnal Khadim TV mbokk jullit yi taamu woon sax teew fii ndax ñëppay bëgg sa waxtaan moo tax tomb yi ci ñaari tomb rek lay doon bu njëkk bi dañuy waxtaane Cheikhuna al Khadim ak koor ndax sëriñ bi moo wax ne koor sama weera wax nañu itam ci njaareem ku bëgg ci sëñ bi gën a mën a bég ci moom wala nga bégal ko da ngay dàkk weeru koor wala weeru gàmm tey nag noo ngi ci weeru koor saxur Ramadan ni ma ko waxee rek bari na xasaa yi yoo xam ne da koo tagg tuddee ko saxur Ramadan am na ci goo xam ne daa wax ne saxru Ramadan sirriya weeru koor mooy sama secret kon tomb bu njëkk bi dañuy waxtaane sëriñ bi ak koor ñaareelu tomb bi fa tabarakallahu dañuy waxtaane turam mu màgg wi di Asnal Khadim ndax moom moo waxal boppam ne maa sàkku doon ki gën a kawe ci ñi liggéeyal alayhi salaatu wasalaam murtajiyan kaw nii xadiman asna wa an afusa bil maxarin asna kon tomb yooyu rek la ñuy waxtaane dañ lay jox kàddu gi nga dugg ci tomb bu njëkk bi mooy Serigne Touba ak koor ak ni mu fonke woon koor ak ngëneelu koor. jërëjëf Serigne Ibrahima ci laaj bu am solo boobu nga xam ne am nañ ci mbégte bu baax waaye li doole suñu mbégte yëpp mooy turu màgg wi nga xam ne moom lañ tuddee kër gii ñu nekk mooy Asnal Khadim loolu moo ci gën a naw suñu mbégte kenn ku nekk xam na ne sehru Ramadan al mubarak suñ borom moo ko wàcce comme ni wàccee mboolem weeram yëpp waaye mooy weer wi gën ci mboolem weer yi ndax li gën te ñëw ci kaw suuf ci weer woowu la wàcc muy alquran karim te alquran ñëpp dañoo maase mu ñu ulamaul haqiqa di ahlu tasawuf wax ne du mbindeef melaw yàlla la ndax kàllaamun la ak mutakallim te yàlla lépp lu ca bokk rek
day amee jëmmam amee màggaayam amee darajaam moo tax alquran moo wuutu yàlla ci kaw suuf ndax bu fi lépp jógee lenn du fi des lu dul alquran ndax sifatun mina sifati ila qadimi la daa bokk ca melo ya moo tax borom xam-xam yëpp wax ne kàllaamun la ak mutakallim kàllaamun mooy wax ji mutakallim mooy yàlla moom mi ko wax te jaarale ko ci Seydina Jibril mu indi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci guddig fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor ci bisum alxamis ca xaaru xiraa ci guddig laylatul xadar loolu amul ixtilaaf alquran saxal na ko ci barab yu bëri inna ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul xadr xayru min alfi shahri ak inna ansalnaahu fi laylatil mubarak inna kunna munsirin fiha yufraxu kullu amrin hakim ak sahru ramadana unsila bil qur'ani min al qur'ani nga xam ne ci weeru koor kon ci la téere bi wàcc ñëw ci weer wi nag yàlla dafa def muy weer wu barkeel boo xam ne bu dikkee daf ñoo indaaleel ñetti sërita yoo xam ne jaroon na jullit bi màng weer wi ngir sërita boobu mënu koo am ci lenn lu dul weer wi ndax fukk yu njëkk yi dañoo indil kado bi ñuy wax rahma muy yërmande nga xam ne yàlla mooy rahmaan moo yërmande mbindeef yépp ci kaw suuf ki gëm ak ki gëmul ci yërmande rek ci la ñuy tedde fukk yi nga xam ne moo nekk ci digg bi dañoo wax ne ak njéggal la muy maxfira nga xam ne suñ borom moo ne istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi kenn ku nekk xam na ne saytaane daa bëri doole di la juumloo yàlla ne loo juumit del sil ci man nga baalu ma yonent bi neen at-taa'ibu zanbi kaman laa zanba lahu ki am bàkkaar tuub ko daal ak ku ko musta tuub ñoo yam kon fukk yi ci digg bi mooy njéggalu suñ borom waaye fukk yu njëkk yi nag mooy et ko finnaari mooy gore ca sawara kon yàlla ñu yàlla mànguloo fukk yooyu te defal ñu ci barke nga tudd ci jàmbaar ju mag yi nga xam ne lépp lu jóge ci yàlla jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo cay jëwrin ci mbooleem lu yàlla bind muy Seexuna Ahmadul Xadim ba tax na weer wi dafa wax ne sahru ramadana sirriya weeru koor day mooy sama secret bi waxee sahru nag dafa mel ni ci luxatul arabiya dafa jàpp weer wépp mooy fanweeri fan yi waaye boo waxoon ne xilaal wala mu ne sawmu wala mu ne siyaam loolu kayfiya bi lay doon waaye dafa wax ne sahru weer wi daal ramadaana muy rakk bàkkaar ndax ramadaan li muy tekk ci luxa mooy rakk bàkkaar nga xam ne ni nga xam ne ni la sawara di lekke matt ba mu jeex tàkk ni la weeru koor di lakke bàkkaar moo tax ñu tudde ko ramadaan muy ramadaan bu njëkkoon bi mu wàccee ci yonent yi jiitoon yonent bi ndax ñu ñëpp ñu fi jaar ñëpp woor nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na madinatul munawwara ba am fa ak diir yàlla doog a farataal ci moom koor nga xam ne diirum li nekk màkk yëpp koor wàccut dañoo wax ne it yonent bi ci dundam mi ngi woor 19 weer fukki woor ak juróom-ñeent ci la woor ci ak dundam maanaam fukki at kon ak juróom-ñeent ci la woor ci ak dundam doog a dem àddina weer woowu nag sëñ bi wax ne zahru ramadana sirriya weer wu lakk bàkkaar woowu daal mooy sama secret ndax ña fi jiitu woon yonent bi ba ko yàlla wàccee ci ñoom tudd ramadan lam tuddoon mooy safru muy muñ la tuddoon bi muy wàcc ci Muusa muñ lañ daan wax bi ko Isa di def muñ lañ daan wax Ismaila muñ Daawuda muñ la tuddoon bi yonent bi ñëwee ñu ne lii nga xam ne wàcc na ci ñun kat te tuddoon ca ñi ma fi jiitu woon ndax kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun kon nañ jël baatu sabru tudde ko ñun muñ ay naqar ak muñ metit jël baatu ramadan muy lakk bàkkaar gi tudde ko weeru koor loolu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo gën a dégg ñëpp diine te yàlla sàmmloo ko moo tax mu ne sahru ramadana sirriya weeru koor daal mooy sama secret nan la weeru koor nekk secret bi ci gën a rëy mooy diggam ak alquran ndax ci weer wi la wàcc te yàlla daf koo sàmmloo woon alquran ndax kenn mënut a waxtaane Sëñ Tuubaa ak weeru koor te duggoon ci diggam ak alquran ñaareel bi it suñ borom defal ko ci ngëneel lu rëy mooy jàmbaar ju mag yi nga xam ne moom lañ doon fàttaliku démb lim liggéey ci alquran ak lim produire ci alquran muy Cheikh Abou Madiyana Souhaïbou Mbacké di ñaan suñ borom taas ñu ci barkeem loolu confirmation la bi sëñ bi doon wax ne mooy sama secret ndax moom ci juróomi fan ci weeru koor ci la feeñ te li sëñ bi doon wax ne bi xidmatil qur'ani wal hadisi yasbutu laa bi sahabil mawrusi ci liggéeyal alquran ak hadis lañ may doonde kenn duma doonde ci lenn
taxawaay booba Cheikh Abou Madiana Souhaïbou da caa feesoon dell diiru dundam gépp ñaareel bi kenn mënut a wax alquran weeru koor te tuddoo alquran te kenn mënut a wax weeru koor te tuddoo Cheikhul Khadim moo tax mu ne mooy sama secret ndax dafa wax ne kawniya xaadima rasuli wal kitaab fadlun min al wahabi la min kisaab kon ñaari tomb bi nga tànn sax mooy xadimi rasul ni mu nekkee asnal xadim ak digganteem ak weeru koor kon bayit woowu sax daanaka ubbil na ma waxtaan wi ci saasa ndax kawniya sama nekk xaadima rasuli wal kitaab ak alquran daan ne loolu day fadlun min al wahabi ngëneelul yàlla la waaye laa min kisaab ñaanu ma ko suñu borom yàlla ma def may xaadimu rasul yàlla ma def may kaamil alquran nga xam ne jéggi na sax ne maa moom alquran nee na man maay alquran ji yàlla wàcce woon ci yonent bi am na fu ma dégg sax mu ne ja'alani llahu tabaraka wa taala sirra xawli inna nahnu nasalna dhikra wa inna lahu la xaafisuuna man nii la yàlla def secret bi mu waxoon ne ñun yàlla ñoo wàcce alquran ñun yàlla ñoo koy wattul suñu bopp bul fi jóg nee na secret wax jooja sama jëm ji moo taxoon kon Sëñ Tuubaa buñ nee alxuraan rek te ñëpp delluwaat ci borom kaala bu jekk ga borom taxawaay ba ki nga xam ne moo dimbali adduna ak àllaaxira mooy yaakaari jaam ñi Seexuna Ahmadul Xadim sëñ Ibrahima Lo balaa bi del siwaat yi jërëjëf Serigne Mahamadan Sow tabaarakallah ci xam-xam bi tabaarakallah ci ni nga koy joxe bokki taalibe yi ci sell akuk teey akuk dal mbokk yi bu ngeen déggee sëñ Mahamadan fi mu génn ak nim nu indilee alquran ak sëriñ bi nim nu indilee weeru koor ak ñi fi jiitu woon ci yonent yi alayhimu salaam ñoom ñëpp ba ni mu agsee ci alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci moom la tuddee Ramadan loolu mbokk yi lu am solo la ndax baatu Ramadan da ngay dégg rek ku naan Ramadan waaye xam ne Ramadan li muy tekki dëgg-dëgg mooy lakk bàkkaar loolu mi ngi ko tuddee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngeen dégg tamit fi mu nu waxal ci sëriñ bi Cheikhul Khadim li nga xamee ne noonu la waxee ne alxuraan moo ko def mu nekk xadimi rasul mbokk yi kon xam ngeen ne waxtaan wi dañ koy tënk rek di ko taxañ waaye li nekk dëgg-dëgg ci li ñu war a waxtaanee xajut sax ci waxtu yu nu am waaye sëñ Mouhamad comme indil nañu loolu mën a indilaat ci sëriñ bi jamono yu weeru koor naka la ko daan dundee moom sëriñ bi ak maanaam bu weer wi daan jub nu mu koy séentoo nu mu koy dundee ak nu mu koy gungee. jërëjëf sëñ Ibrahima Lo ci laaj bu amati solo boobu nga xam ne laaj bu matub laaj la sëriñ bi lépp lu bàyyi ko ci yàlla jaar ci yonent bi mosu caa neenal dara daanaka dafa defoon kayfiya boo xam ne sax daf caa ji ci ñëpp waaye diggam ak weeru koor daa am lu leen allié dama daa wax ca tàmbali bi ne la ci la alquran wàcc te alquran lu ñëw ci kaw suuf moo ci leen waaye da ngay wax ne li tax ñu ñuy woo ñuy wuyoo Mbàkke mooy tarixatul muridiya ci weer wi la ko taxaw muy ci weeru koor ci la weer wi taxaw ci Mbàkke Kajoor ci ama asasi loolu day mooy 1301 ci gàddaayu yonent bi junni at ak ñetti téeméer ak benn ci la yoon bi taxaw ci milaadi bi nag nga xam ne mooy calendrier chrétien yi muy 1883 ci la taxawal yoon bi booba dañuy wax ne ala as fanweeri atam matagut ndax masas la bàyyam wàcc liggéey sëñ moo am sali asas mu taxawal yoon bi loolu ci weeru koor ci la ko taxawal am na ay link yu bëri luy wéral loola ndax mooy jaayante ak Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina ñaar fukki fan ci weeru koor ca la ko yonent bi di koon rabbi asxaabaka lu wér la bil himma wala turabbi bi darsi faxat ñu ngi koy indi waaye sëñ mat laamin di dagana nee na sëñ bi waxul woon baatu faxat dafa wax ne rek rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi bi darsi nee na yonent bi kat nee na ma yar gaa ñi ci ittee te bàyyi njàngale mi rek koo xam ne xam-xam nga xam ne kon ci weeru koor ci la taxawal yoon wi ñaareel bi diggam ak weeru koor mooy sama secret ci weeru koor ci la wérdu rëy wi nga xam ne mooy wérdul naaqus muy wérdu murit nga xam ne du ma ne wérdu murit sax waaye mooy wérdu ayimatul islamiya bi ndax boo demee ci xaadiriya ak habul asar asasali ak cheikhuna ahmad tidiane radiallahu taala anhuma ñoom ñëpp seeni wérd daa dugg ci biir wérdu sëriñ bi wérdu woowu yàlla ko jox ci weeru koor jaarale ko ci loxo bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca gànnaar ñaareel bi tamit ci weeru koor
ci la ko yàlla defal ngëneel lu rëy lii ma doon wax léegi mooy cadeau boo xam ne cadeau bu jëriñ àdduna ak àllaaxira muy Cheikh Abou Madiyana as-Souhaïb ñetteel bi ci weeru koor ci la ko yàlla joxe pay bu rëy ci la ko yàlla joxe yool bu rëy yi nga xam ne magasin yàlla yi muy fayee ab jaamam nee na ñeenti magasin yëpp ci weeru koor la yàlla téye doom ba caabi ba jébbal ma ko muy ca gànnaar boobu dafa wax sëñ Amsatu Jaxate na kon nag ma ñaanal dafa am lu ma doon ñaan sama borom ca géej gi waaye bi ma tànnee tubaab yi dañoo tànnoon ngir exilé ma yóbbu ma Madagascar fa lañ waajoon waaye yàlla tàmm baadiya bi nga xam ne mooy ardil bayaadiin ne dafa am ay awliya yu fi nekkoon te faatu nañ te seeni man ndax ma nga fa damaa bëgg nga dem fa ma yóbbu la ca tàbbal ci seeni xol ñu yóbbu la ca baraja nga dàmbel leer yooya foofa nag danaa la fa jox nguur gi rëy daal ne ko nag ma ñaanal muy Sëñ Amsatu Jaxate wax nañ ne wérd yu mi ngi ñëw diggante timis ak gee ci la wérd bi ñëw booba sëriñ bi génn wax sëñ Mahmadul Fall Ndate ne ko bala ngaa noddu na nga jàng fukki ayatul kursi ndax sa diggante timis fanweeri ayatul kursi yonent bi nee na moo ci dox jàng naa ñaar fukk yi jàngal fukk yi ba noppi nga xam ne dafa jàng fukk yi dooga noddu timis sëñ bi génn jiite mbooloo bi mu jullee ñetti raakaay timis ba noppi bay duggaat nag jant bi mel ni dafa génnaat mel ni su ma doon wax ci waxi wolof day mel ni waxtu wi da koo nax dafa nii sool mu jàpp ne waxtu wi daf koo nax benn naar bu ñuy wax Abdullahi day sëñ ma dami jël dagana moo ko indi topp ci ginnaaw ne ko sëñ man day damay ragal ne waxtu wi dalaa nax day mel ni waxtu wi jotu mu ne ko déedéet man waxtu du ma nax yónnent bi ma fekk ci xayma gi léegi ne ma sa diggante timis ñett fanweeri ayatul kursi moo ci dox jàng naa ñaar fukk yi Muhammad jàng fukk yi leer gii nga gis Seydina Jibril moo ànd ak ahlul badar ak yónnent bi alayhi salaatu salaam indil ma wérdul maaxus bi wasatin min rasulillah loolu ci weeru koor la woon moo tax mu ne woon ajran kabiran wa sawaban wa jasa loolu kat wal wahdu lii fii ramadana man jasa yool bu rëy ak pay bu rëy ba ma yàlla digoon yàlla ma ko jox ci biir weeru koor muy benn ci wérdu woowu màngaale taxawal yoon wi waaye màngaale it yox gi ku ko yàlla jox ci weeru koor muy kitaabullahi moo tax bu ma saani ñëw gis nga ni mu ko daan séentoo yaa xayra day fin fi'lu bi yi muy tëgg sax da ngay xam ne kon am na gan gu rëy goo xam ne moo gën a rëy ci ay bëtam gan bu mës a doon yaa xayra yow gën gi gan la wax nga xam ne kon dafa jël gan boobu mu nekk gan gi gën ci gan yi moo tax loolu la ko wax yaa xayra yow gën gi gan day fin yaa xayra day fin yow gën gi gan ataa dikke nga ñu bil bisri ci mbétti wal madani akub sax ahlan ma ne la dalal wa sahlan te nga dal wa tarxiban wàccuwaay bi lay jox bi laa adat du ma ko wutal ab li mukk laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xiraa wa taaati wa rasali mosoo dañ di nekk gal bu tedd yow weeru koor ma lay siyaare ba faw nag waaye ma lay terale nag guddi yi ak bëccëg yi di jàng alquran di la ko bégale yow weeru koor moo tax bu weeru koor masaana ñëw tasarufaat yi mu daan soppi nga xam ne liñ daan xam ci moom mooy lu waay bëggaan ci moom rek day yomb wax nañ ne sax daana dindi kaala gi yor jukkib alquran ndax néewaa na lu mu digle ba noppi ñu gis ko ca mbooloo mu di ko def bu waxee naan dana bu dem nañ ca bustaanil aarifin dem nañ ca toolub yàlla ku fi liggéey am yoolub yàlla bu ñëpp fexee jëm bustaanil aarifin boobu sëñ afeñam magi Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu taala anhu mooy jëwriñ dem bu ñuy dem day ubbi kaamil bi gàyet ne bustaani kitabullah sama tool mooy téereb yàlla ndax yàlla ma ko moom loo ci sehru ramadan mi wàcc muy weeru koor sëñ Ibrahima loolu kon digg ak sëñ bi ci weeru koor ba leen la ñëwaat soo ko jëli ci mbokki taalibe yi xool sedd dina guy xanaa tey yéen ñi di topp seen télé mag bi di Asnal Khadim TV am ngeen gan gu tedd gan gu màgg borom xam-xam di ndaw waaye tabarakallahu ko gis xam ne jox na yitte xam-xam ndax taarix dafa bari lu muy wuute waaye fa tabarakallahu ni mu indile gànnaar sëñ bi ni mu jote ci werdul maxuus sëñ bi ni mu amee ay tawfiix ci xususiyaat yi mu am ci weeru koor ak ni mu ko daan teeroo ak ni mu ko daan dundee ni mu ci daan bëggi loolu wax dëgg yàlla yaakaar naa tey donte mënuñu koo jeexal am nañ ci tomb boo xam ne mbokk taalibe bi yëpp seen xol sedd na sëñ Mamadan kër gi ñu ngi lay sant bu baax wax dëgg yàlla ndax jotaay bi dafa neex lool te buñ sañoon du jeex waaye comme dañoo bëgg njëkkante waxtu te lu nekk ñu di ca laal ndax danañ amaat yeneen jotaay ànd koog mbokk taalibe bi ci koor gi incha allahu rabbi
waaye ni ma ko junjëwoon léegi kon tomb bu njëkk bi dañ koy ndar képp foofu ngir mën a tàbbi ci beneen tomb bi nag nga xam ne moom dafa yaatu moom tamit ndax ni ma ko waxee léegi sëriñ bi bu mu dikkee dafay fekkoon ay jàmbaar baatu xaadim sëñ Tuubaa njëkk koo tudd njëkk koo wax am lu ñu ko tuddoon Kahab ak Asan ibnu Sabir ñoom ñëpp ku ci nekk doonoon nga xaadim ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye moom nag bi mu dikkee dafa yokku néew bi mu gën a kawe ndax néewaanu lu sëriñ bi bind ci téeréem di wax boppam naan xaadim moom daa wax ne ka ko doon woo moo ne ko ayaa xaadimal moxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahu fal matu mu xattaw waaye moom nag moom buy bind moom xaddim lay bind moo tax mu naan yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xaddimu man sumaatuhu muhammad kon xaddim boobu mu nekk damay faral di wax ne loolu sax naa la bàyyi yow nga dugg ca waaye daal moom xaddim lay bind ci ay mbindam waaw noonu la ko Cheikh Ibrahima Diop al-Mas'ali yu indee noonu la ko Cheikh Daaru Asan Njaay sama yaakaar indee ci téeréem ñoom ñëpp buñ koy woo xaddim la ñuy wax ndax sëñ bi moom xaddim la daan wax boppam kon jaaruwaay yi mu jaar dëgg la ndax kepp nga ko léegi ci biir waxtaan bi indi benn bayit waaye day mel ne day baax ci mbokki taalibe bi silsila bi sëñ bi jaar dëgg nag ba àgg rëkk nag ci doon xaddimu rasul boo xam ne kenn musu koo gis te kenn dutu koo gis loolu la ñuy def ci tomb ñaareel bi. jërëjëf sëñ Ibrahima laaj boobu it nekkate laaj bu am solo ñoo ngi santaan ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo suñu jëm yi di ñu seetaan ci télé bu mag bii di Asmaul Khadim di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex suñu mboolem fu ñu mën a nekk. dëgg la sëriñ bi mooy xaddimi rasul bokkut ak xaadim rasul xaadim ci loxo ismu maf'ul rek la mooy ñu ko tudd ci yonent bi bëri nañ Anas ibnu Malik am na comme naan wa ja'alani misla Anas yàlla na ma def ma mel ni Anas ci yonent bi ndax Anas dafa jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi daan ko woowee xaadim te dañoo wax ne sayyidul xawmi xaadimuhum te gën ci nit ñi mooy ka leen di liggéeyal kon ab liggéeykat mooy tudd xaadim bëri na nag ñi nga xam ne xaadim léeg-léeg ñu taxsir ko ne du leen lu dul am mbindaan am na ko daan ñaan ne yàlla yennante woon yàlla def ma mbindaanam yonent am na ko daan wax ne yennante woon sax ma nekk naalu rasulullah mooy ñaari dàllam ya yem daan sol mu di ma sol kon yonent bi lu waaye am ci moom daraja ju rëy la ci suñu borom waaye ni nga ko waxee Kaab ibnu Suhayri ak Xasan ibnu Saabit ak imaamul Busayri ñu mujj ñooy ñëpp ay xaadim lañ ismu maf'ul mooy nit ki li muy liggéey rek loola lañ koy woowee xam nga menuisier bois day daaj bant bois lay tiim ku ñëw ci palaasam bu tuddee njaga doo ko wax njaga menuisier bi nga koy wax parce que méthode bi mu yor loola lay wuyoo comprendre ki nga xam ne ab emprunté oto la mën naa tudd Matar waaye fii ak mi ngi xëy di lang ci oto bi rek doo ko wax Matar emprunté ndax li muy def mooy métier bi moo tax nit ku nekk la muy liggéey lañ koy woowe moom nag dafa tànnoon ne du jaamu ku dul yàlla du liggéeyal ku dul yonent moo tax Abdullahi mooy jaamu yàlla gi waaye xaadimu rasul yi mooy du liggéeyal kon ku dul yonent bi moo tax mu ne woon sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu suñu ma doon am carte d'identité nationale tur wañ ma cee identifié mooy Abdullahi wa xaadimu rasul mooy jaamu yàlla bi nga xam ne du ma jaamu ku dul yàlla te du ma tàllal sama loxo yi ku dul yàlla waaye du ma liggéeyal benn jaam bu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag moom la doxale diggéeyam ak yonent bi nee na xaadim kon doon naa ko waaye sama digganteeg yonent bi secret bi ci dox mooy xaddiim nag yàlla daf ko doon jaay loolu kenn amul njëg gi kenn musu ko doon ma waxaale ko ba am njëg jënd ko ci sama ñaq mu leew ma doom man bii may xaddiimi rasulillah xaddiim mooy li nga xam ne mooy li sax ba ëllëg moom rek moo fay nekk di liggéeyal yonent bi ay mbiram it biir àjjana buñ ci àggee mooy wane darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam looloo taxoon mu wax ne lil Mustafa akrami nasli aadami minni ma ahjasa kulla xaadimi lil Mustafa akrami nasli aadami minni ma ahjasa kulla xaadimi yàlla ma tere ci darajay yonent bi alayhi salaatu wa salaam tukkee ci sama liggéey bi lu gàccal ku mës a tudd xaadim rek gàccal la
waaye kon doon naa xaadim ba samam xaadim rek bu ma nee tëll ku tuddoon xaadim dafay daw làqatu ji da nga naan kii su ma génnee mu gàccal ma xaaral ma daw nëbbutuwaat waaye sama digganteeg yonent bi nag annal xadim loolu lu doon jaay la kenn amul njëgg ma wetti ñaq jënd ko nabaxtuhum maan ala kaddin bada lii xam ne an ara ridan mu abada moo tax mu nekk xadimi rasul te yàlla xool ko ni mbindeef yëpp mu gën a sopp yonent bi mu teg nit boobu gaañi di waxaale kenn ku nekk waxaale la nga mën ba nga yëkkatee xam ne diis na daan nga tegaat mu ñëw ne ko sojjat ne ko dëngiñ teg ko ca bopp ba daagoo moom ci réew mi daagoo moom ci biti ne inni uxaatibu nasara turra fii ardihim li maliki mutara yàlla jox ko ci loxoom nee na booba nag ba ma ko yàlla jox maa nga xinda xurbati ca tumranke ga waaye la dal jasaayir ci biir ilya nag ci biir xurya fala la yàlla fekk def ma xaadima rasul mooy sëñ Ibrahima Lo ci laaj boobu nga laaj muy sëñ Tuubaa. macha allah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xool seddati na tabarakallahu dégg ngeen xaadima rasul suñu yaakaar tey ak ëllëg maami Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla fi yàgg te wér di ko sëriñ Mouhamadou Sow indee ci ni mu jaare ba nekk xaadimu rasul ndax xaadim yàgg na fi waaye xaadimu rasul nag moom cër la boo xëy daa beru waaw bee moom ñëpp a ko bokk waaye bi moom dafa am njëg di jaay kon ki mën a jënd rek moo ko mën a jënd moo tax sëñ Moussa Ba waxoon ne ko dëngañ jiwee te tawatul balaaya sóoratul axwaal yi la am ci laaya kon Seexul Xaadim yàlla mu ko yàlla fayal sëriñ Mahmadan mbokk yi bég nañ lool ci waxtaan mu am solo bi xanaa dañuy dellu si ci beneen tomb boo xam ne moom tamit kenn mënut a waxtaane sëriñ bi waxtaane koor te doo ko waxtaane mooy tudd nga ko léegi ci biir waxtaan bi ay xusuus yi am da cee bokk am gi mu am sëriñ Souhaïbou Mbacké mu baax mi nga xam ne mi ngi ko am juróomi fan ci weeru koor léegi nag li ma bëggoon nga indil ma ko rek mooy sëriñ Souhaïbou ak alxuraan ndax feeñ gi mu feeñ ci weeru koor ak li mu xamal alxuraan ci njabootu sëriñ bi taxawaay yi mu amoon ak ni mu dimbalee ba ci koor gii rek fi mu ne baraana kuy naafila li tax nga sawar ci naafila mooy yaxal li sëriñ Souhaïbou Mbacké yaxal naafila yi wax li nga ci amee ndax xam nga doomu aadama dafa bëgg lu teew liñ naan ñëwu Bamba yi tutte teew surtout doomu aadama dafa ko bëgg maam li muy def mu xam lu mu ci am te loolu ginnaaw yàlla buñ ko amee noonu ko amee ci yaatalu Cheikh Souhaïbou Mbacké ci téeréem boobu di Xuratul Ayni ñoo ngi jaare sax ci lii ñuy def nii di nuyu sëriñ Abdou Samad Mbacké mu baax mi ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké nga xam ne nit ku baax la koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi nekk ci lu baax dalay far sëñ Abdou Samad day ku baax waaw day ku baax bërëb bii nu nekk di ci waxtaane biñ ko njëkkee wax daf ne dinaa leen ci jàppale dinaa leen ci taxawu te maa koy indi loolu la ñu waxoon Mbacké ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal yàgg fi te wér ak rakam ju baax ji soxna Baali moom Cheikh Mamadou Muntaxa ci taxawaayam ci mboolem donga yi muy royuwaay mun tamit kon damaa bëgg rek nga ñëwul na ci Serigne Souhaïbou Mbacké ak alxuraan ak xususiyaat yi am ci weeru koor. jërëjëf sëñ Ibrahima Lo Cheikh Abou Madiana Souhaïbou radiyallahu taala anhu moom juróomi fan la ci weeru koor loolu kenn du ko natt bi atum 1917 ci la gane àddina ci Njaaréem waajuram soxna Mariama Jaxate mu bokk ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké soxna Mariama Jaxate ak soxna Fat Jaxate bi jur sëñ Saalih radiyallahu taala anhu ñoo bokk ñoo ñu di ay mbaakoon genn wàllam di kër ñaxal libaas ak méew mooy Cheikh Abou Madiana Souhaïbou soxna su tedd indi ko ci kaw suuf muy soxna Mariama Jaxate ko jege woon sëñ bi nag te am wàccuwaay wu rëy ci sëñ bi ndax bi muy wàcc liggéey yàggut ak sëñ Souhaïbou ndax bi muy wàcc liggéey boobu sëñ bi defagul li ñuy wax fer loolu la ñu wax waaye soxna sëñ Tuubaa ñu ko daan wax daaru naar ndax fi la sëñ bi daan dalal naari gànnaar yi fii la ñëw muy nekkoon kër soxna Mariama mu nekk fi di kër sëñ bi mu samp fi daara ji 1945 booba it yàlla defal ko mu bëgg a taxawal daara bëgg caa barkeeloo comme doomi seex yi nga xam ne ay taaw lañ wala ñenn ñi toppi taaw ci seen waajuree toppoon sëñ bi moo bëgg kenn ku nekk mu dem jël la ngir barkeeloo ko ci tàmbali daara ji am genn góor goo xam ne da ko wax ne ko doomi sëñ Modou Massamba Diop sëñ Balla Fally Dieng ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Dieng ku mën a jàngale la moom de su ma sañoon nga jëli ko sëñ Souhaïbou daal ne ko daal di waaj loola
daal di woo génn góor ne ko dama laa bëgg a yónni Daaru Jàng ca sëñ Balla Faye boo demee doomam jooju ñuy wax sëñ Mouhamad Jàng ma ko jox ma indi ko sama daara góor gi daal di fax dem mel ni ku kanaf-kanafal wàññeekuwaat bu ñëwee sëñ soñ bu dane ko dangaa demul ci yónneen ma mu ne ko Mbàkke moom day xanaa su ma doon maa yow day damay toog xaar sëñ Tuubaa di ma liggéey rek ndax day moom mi ma nam ma liggéey ci alxuraan te moom alxuraan dana ma won yoon wi may jaar sëñ soñ bu ne kon baax na def naa loola comme ci tell la ñuy wax dañoo wax ne kon ko yàggul dara ndeysaan ndox suuf laal ko wàcc liggéey mooy kam doon laaj nekk nag moo xam ne góor gi ak moj suuf la woon waaye mel ne loolu la gisoon mu ne lee diw day du ma ko fàtte mukk moo tax góor gi ba mu faatoo da daan toog ba mu yàgg mu ne kooku du ma ko fàtte mukk da koy ñaanal mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa yëpp li ko tàmbalee ca sëñ Abdou Khadre li ko tàmbalee ca sëñ Moodu sëñ Cheikh mi yëpp sëñ Moustapha ba ci caat mi di Cheikh Mouhamadou Bassir ñoom ñëpp fi lañ jàngi alxuraan sëñ Sidi yëpp ñoom ñëpp ci moom lañ jàngi alxuraan li ko tàmbalee ca sëñ Cheikhoum sëñ Salim ba ci sëñ Moustapha mi yàlla ñu yàlla doole yërmandeem te taas ñu ci barkeem ñoom ñëpp ba ci ñoom sëñ Bass ñëpp ci moom lañ jàngi alxuraan sëñ Habibou Mbacke imaamul akbar nga xam ne ñoom ñaara bokk fi ñu leen def muy doomi sëñ Mbacke Kajoor di seen baay nga xam ne bi ñu waree jàng xam-xam sëñ Modou Moustapha ko jële ji njaareem nee na sëñ Abdoulaat moo ma jël si ca saxaar gi ñu indi ma Touba ngir ma def ci ñoom xam-xam ñoom ñun ñëpp yi bi mu paree sëñ soñ bu da koo daggal pinc mu yaatu mooy daara sëñ bi bu jooju ngir comme jàng ku sëñ soñ bu jàngal alxuraan ba noppi yóbbu la fa nga defa jàngee xam-xam ay doomi sëñ Abibu bokk na ca sëñ Abdoulahat moom sëñ Abibu ak sëñ Abdou Jamil moom sëñ Abibu ñoom ñëpp ku lim da ngay juum ci li sëñ soñ bu produire ci alxuraan ci ñu sant Mbàkke ci ñu sant Busu ci mbooleem doomi seex yi ñoom ñëpp Cheikh Abdoulahat ak njabootam ñoom ñëpp fa lañ jaar ba ci caatam ni di Xaadimal Moustapha Mbàkke ni ñaan suñ borom yàggal ko fi fa la jaar mu nekk jëmm joo xam ne sëñ Abdou Samad moom sëñ soñ bu yaa ngi koy tudd yàlla fi yaa ngi fi wér ndeysaan waaw nga xam ne noonu sëñ soñ bu ubbeekoo woon ci lu ne ka day mel ni loolu dafa nekk tabi'a ci moom waaye sëñ soñ bu ku yaatu woon la comme ça ñëw da ngay gis mu jàpp sa sikkim wala sa bakkan bi wutal la ay tur cuuj bi wala kuppi ginaar gi ndaw gi wala nangam gisoo ko ñëw mu ne ana sa cuuj bu ndaw ba yooyu sëñ soñ bu da ko daan def sëñ Bass xel ko mi sëñ Bass pitax ji ci sëñ soñ bu la jógee ndax baayam sëñ Cheikh Mbacke muy sëñ Cheikh pitax la ko sëñ soñ bu daan wooye di sëñ Bass dikkee dafa tuuti woon na mu di wax pitax mu ndaw bi loolu moo indi sëñ Cheikh sëñ Bass pitax yooyu yëpp nga xam ne nekkoon koo xam ne ku ko mos a gis jëmm ji day neex dafa bëri jàmm moom sëñ soñ waaye nag mu teg bakkanam ci jàngale alxuraan mooy ubbi suba teel génn ci kër gi dugg ci jàkka ji ñu julli suba ba noppi mu boole ci di saytu mboole ñu nekk ci daara jëpp mu xam leen xam seeni waajuru jigéen xam seeni waajuru góor léeg-léeg mu ne ana diw ndax toll na ci njàng ñu ne ko waaw na nga fa de mu ne nañ ko dem jëli indil ma ko bokk na ca sëñ Beyti Amar moom sëñ Ibnu Amar moo toog benn bis rek sëñ Ibnu Amar ñëw ko mu ne ko ana Beyti waaw mu daal di yónni soxna suñuy wax soxna Faati Gueye soxna Faati Gueye ak soxna Maguette Gueye yaay sëñ Muudu ay mu baax mii ci sëñ soñ bu la nekkoon moom moo dem jëli sëñ Beyti indi ko ci sëñ soñ nee na bis boobu bi ma toogee sax sëñ soñ bu daa jékki-jékki mënul wax sëñ Ibnu waaye la ñuy wax xaw ma ñu dugg ci biir génnaat sama bàyyi génn ma nar a jël samay daal mu ne ko dama la fi bàyyi nee na bi sëñ soñ bu ñëwee damaa gis ma toog mu dugg ci biir génne orange sànni ma ko nga xam ne nee na miin naa sëñ soñ bu ba sëñ Ibnu moom fàtte naa ko nga xam ne noonu la bëree woon yërmaande yàlla def ko koo xamante ne si nii li ngay wax rek mooy alquran mboolem nit yi lislaam yi nag sëñ Abbas Sall daawul jóg ci kër gi sëñ Hadi Touré bu Faas daawul jóg ci kër gi Alaaji Abdoul Aziz da baax sëñ Hadi Touré mboolem sëñ Abdoulaye Cissé mu jaamal mboolem ahli bi bépp sëñ Soyebu lañ tegoon ci seen bakkan bi ngir bëgg ko sëñ Abdou Khadre alxames bu ne la daan ñëw ndax xam na ne bisu alxames bu jàngale sëñ Saliou du toog ñaari ayu bis te dikkul ca kër ga sëñ Abdoulaat la jëloon lépp bàyyee ko ci mbirum kër ba am na ñoo xam ne sax bu leen sëñ Abdoulaat di joxe ñiy dem kër day toog rek ne ko abu joxe naa diw nga xam ne da koo bàyyee woon lépp ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen moom mu mel koo xam ne ku ko mës a gis bëggu mu amoon dogu nag yenn waxtu yi mu jóg yoroon liste boo xam ne ñi jiitu ba sàq te kóllëre woon ak ñoom da leen daan xool bu duggee ci jàkk ji bu jullee ba noppi di ñaan di tudd seeni tur kóllëre boobu léeg-léeg mu ñëw ci armeel yi dugg ci biir dem ci barabu nangam
amoon na bi fi hôpital amee ñu indi woon fi docteur bu ñuy wax docteur Fall di Touba wérdu Tijaan la yoroon léegi loolu murit li muy yàgg-yàgg Touba bi mu génnee àdduna sëñ soñ bi dafa wax Alaaji Abdou Aziz Dabakh nañ ko bàyyi Touba ma denc ko Alaaji Abdou nangul ko ba moo ñëw ci armée yi wax nañ ne denc ko ci wetu sëñ Abdou Bërëb bi dugg ci bàmmeel bi nangul ko boppam ndax ni mu féetee woon ci wàllu faj ni mu ci xereñe woon wàllu médecine nit sëñ soñ bu defoon ci lu ci yaatu sëñ Abdou xam naa du sëñ Ibrahima du xaj ci jotaay bi yëpp rek waaye ñu boole ci liñ ci mënta ñàkk ndax ci weer wi mun ñu waxtaane sëñ Tuubaa ak weeru koor te waxtaane woon Cheikh Abou Madiyana Souhaïbou wallahi di ñaan suñu borom taas ñi ci barkeem yàggal fi xalifaam bu baax bii nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak mboolem rakkar yëpp di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex te ñaan taas ñi ci barkeem sëñ Ibrahima. jërëjëf sëriñ Mahamadou Sow ci kàddu bu am solo gi waxtaan bu am njëriñ bi ci Cheikh Abou Madiyana Souhaïbou mi nga xam ne bokk na ci xusuusiyee sëriñ bi ak weeru koor ni nga ko waxee léegi rek mu ne surtout waxtaan weeru koor te tudd Cheikh Souhaïbou Mbacké wax dëgg yàlla tomb bi mu ci indi sedd na xool te mbokk ci waxtaan bi yëpp ñu ngi koy bëggee mbokk juriñ yi di topp site bii di Asnal Khadim TV tey seen xool sedd na xam ne ñu gan gi ñu am wax dëgg yàlla li muy wax ku ne mën na ko jëriñoo ku ne mën na ko dégg ñoo ngi jërëjëf bu baax di gën a siyaare di gën a nuyu Cheikh Abdou Samad ndax Cheikh Abdou Samad melokaan bi dafa maa xawoon a yéem ndax ni muy bëggloo murid yi Sëñ Tuubaa xam nga dafa am moom day liggéey Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy ndax maanaam ni mu ubbeekoo di jotaayoo murid yi di waxtaani sëriñ bi loolu day bëggloo nit ñi Sëñ Tuubaa waaw te loolu day lu am solo ndax almaru ma'a man ahabba waaw te sëriñ bi bëgg ko waxoon am na kuy wax naan yow ma tabiru bis ba ku bëggoon sëriñ Bamba xar kanam nga day weex ba leer ga weex di ko leeral kon bëgg sëriñ bi leneen la sëriñ Samad di ci bay waaru yaatoo yàlla na ko yàlla yàggal te wéral kon na kuy siyaare ci jotaay bi tedd bii ndax faal bu nu faal ci bërëb bii jàppale ni ci bu baax a baax maa ngi jërëjëfal bu baax sëriñ Maam Thierno Mbacké mu sëriñ Abbas ca daaloon mofti nga xam ne sunu àgg ci sëriñ Abdou Samad moom moo ko sabab ndax bokk tool bi muy suñu kilifa di suñu soppe di suñu xarit waaye sëriñ Mamadan xam naa ne waxtu bi day mel ni li ci des bariwul waaye yow nag kenn du la dal ci plateau ba jeex te doo waxtaane ki nga xam ne foo waxtaane nit ñi seen xel dem ci moom muy Cheikh Mouhamadou Mountakha kooku xam naa dinañ def ci moom ay émission waaye tey moom bu ma la bëggoon a def rek ceex la tey dama lay ceex rek Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu toogee discours bi mu njëkk a def waxtaanee koog yoonu murit tey bu ma la jékki xam nga loolu kon dafa def day lu sori loo xam ne mën naa am tey ku bëggoon a wax tey da ngay wax ci discours yi nga xam ne moo gën a jege waaye discours bi mu njëkk a def bi mu toogee di wax ak yoonu murit nga xam ne dañoo xam ne nag Cheikh Mouhamadoul Bassir toogee na jal bi ki toogeel soxna Jaara toogee na jal bi waaye ku gëm Sëñ Tuubaa bëgg ko lool ba jeex ci moom tàgg am fanaawu ci moom am baqaawu ci moom kooku mënoo waxtaan ba jeex te duñ ñaan lu indil lu dara ci moom ba noppi nag indil lu gën a discours ci moom. jërëjëf di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool moom Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko xam ne dafa am bayitu sëñ bi bu jeexit ci moom yaa rabbana bil muntaxal basiri kun lii fi daare ni saa tafsir yàlla maa ngi lay ñaan ci muntaxaa mii di basir kun lii sama lépp àdduna ak àllaaxira saa tafsir yi nay mbégte rek discours bi njëkk def bokk na ca waxam ju leer ji rek mooy ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem kon nag muntaxaa ngoog loola ci bi mu toogee xalifa la ko defoon ci biir kër Sëñ Tuubaa gii nga xam ne moo nekk ci sa boobu jumaa ji Cheikh Abdou Lahad Mbacké defoon ko fi tudde ko kër mag moom kon ñu ngi ñaan suñ borom yàggal ko fi lool ba ci yeneeni jotaay su ko defee ñu indi ci lu gën a yaatu Sëñ Ibrahima doon ñu ngi sant bu baax a baax nag di gën a waat bu baax macha allah jërëjëf mbokk taalibe yi jërëjëf sëriñ Mouhamed Sow ci jotaay bu am solo bii nga àndoon ak yow fii ci Asnal Khadim TV di ñaan mbokk taalibe yi rek ngeen abonné ci télé bu am solo bii nga xam ne da ngay def Asnal Khadim TV def numéro 4 ji nga xam ne wax nañu Cheikhul Khadim moom la signé woon ci bureau Ndar ba moom la nekkoon ci raqmu yi bu ko defee da ngay daal di mën a tàbbi ci kër gi ba lépp lu ñu dugal ci waxtaani sëriñ bi ak yaatal yoon bi nga mën cee jot ni nga ci war a jotee sëriñ Mahamadan kër gi bég nañu lool soppe yi bég nañu téléspectateurs yi bég nañu xam naa ne dañ dogal ngant
di wax ne danañ am yeneen jotaay ak yow incha allah rabbi di la bàyyi rek nga tàggatoo ñu daal di tàggatoo ba beneen incha allah. jërëjëf sëñ Ibrahima ñoo ngi dellu di sant ñëpp mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp di sant soppe ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sëñ borom yàggal ko fi di ñaanal Serigne Moustapha Salih ne mu nekkoon sa wasila suñ borom doon li ñu taas ci barkeem yeesal yërmandeem ci kawam bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam may ñaanal képp ku ma mës a xamal lenn ci arafu diine rek maa ngi ñaan suñ borom yokk la te guddal saw fan bi jaahi Cheikhul Khadim di sant bu baax nag ci jotaay bi nga xam ne bokk nañ ko yow ndax ni ma ko waxee maanaam soo ma bokkee yow jotaay damay bég ndax murite gi ak yëg gi nga yëg li ngay wax rawatina télévision bu màgg bii di Asnal Khadim di studio Serigne Abdoulaye Niang Xasaayid sant nañ ci bu baax jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokki taalibe yi kon ñoo leen tàggu fii ba déwén incha allah wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin